Oustaz Modou Gueye Kër Mandongo jàng na 63 kaamil Modou Diagne Mbayen jàng na 34 kaamil Malick Diouf Casamance jàng na benn kaamil Omar Samb daaraam jàng nañ 22 kaamil muy ñaar fukki kaamil ak ñaar Thierno Mbaye seen daara ji jàng nañ ñaar fukki kaamil ak benn daara Taïba Mbayeen jàng nañ juróom fukki kaamil ak juróom-ñeent muy 59 daara Kaarang jàng nañ fanweeri kaamil ak benn Modou Sall jàng na benn kaamil Eva Gueye Samba Kala français jàng na benn kaamil fii ci jotaay bii jàng nañ ko fukki kaamil daara Haydu Rahmati jàng nañ fukki kaamil Seexu Omar Darame daaraam jàng nañ ñaar fukki kaamil ak ñett ak Kaolack yëpp mu ngi ak waa Kaolack yëpp mu ne Seexu Aan jàng na ñaari kaamil daara Mbay Caam Capaat Caaxo muy Babacar Caam jàng na ñeenti kaamil lii lañ ma joxoon ci limu ay kaamil yuñ jàng 292 maanaam ñaar téeméeri kaamil ak juróom-ñeent fukki kaamil ak ñaar muy 294 ñaari téeméeri kaamil ak juróom-ñeent fukk ak ñeent astaghfirullahi jàng nañ ci lu mat fukki junne ak ñeent bismillahi rahmaani rahim sëñ Ibra Ndiaye jàng na ci 140 000 téeméeri junne ak juróom-ñett imam Mohamed Basir Kimbu jàng na salatul fatih 313 bi lisaani yi Modou Sall jàng na 3 Modou Silla jàng na 313 Yaasin Omar Samba Kala français gannaaw kaamilam boobu jàng na 7 Yaasin ak 313 salatul fatih liñ fi joxe daal ci lim bëri na 70 Yaasin voilà 70 Yaasin ak salatul fatih 313 mooy Eva Gaye Samba Kala français yii daal lañ fi joxe woon ci tënk léegi turandoo yi li ci ñëwagum man na ñaar fukki turandoo wala fukki turandoo ak juróom-ñeent la waaye kenn ki moo joxe ñaari junne moo tax mu nekk ñaar fukki junne turandoo yi fukki turandoo ak juróom-ñeent daal turandoo yi sëñ daara yi ci junne yi ñëw nañ am na ci koo xam ne nag bi mu ñëw ñaari junne la doon moo tax ñaar fukki junne ngi fii ci turandoo yi waaw xaalis baa ngi mu ngoo waaw kay waaw tegi baax na kon nag mbokk yi lii lañ ñu waxoon ne nañ ko lañ ñu ci dénkoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dafa génn léegi xanaa Malick Diop Sarr wala kii na la représenté rek Alaaj Sall na ñëw ki def film na ñëwal su ma jumee nga jëm tuuti ñu xëy conférence de presse bi doo ñu taxaw ñu xam ne ñu def ni ñu ko seqoon du ngeen gis kenn rek te mbooloo ko doon def mu ngo ok kon Ibrahima bismillah jógal ci ko kon ci liggéey بسم الله الرحمن الرحيم لمثل هذا فليعمل العاملون والصلاة والسلام على حبيبي وسيدي محمد طب القلوب ودوائها وشفاء الأبدان وديائها ونور القلوب وقواتها ونور الأبصار وضيائها صلى الله عليه وسلم ما حبت النسائم وما ناحت على الأيدي الحمائم bokk julit ci place bu teg place bi mooy fan Taïba Mbayeen ci kër kan kër waliyu yàlla Cheikh Mouhamadoul Khali Mbaye ñu wax ne faxoon la mooy Taïba naxoon la nañ ko daan defee
ñëwoon la ña ko daan def teewoon la dañ ko daan defal mooy nawoon teewoon ñëwoon kat yi fi jaar yëpp keroog cëgët lañ yu law ci garab ku yendu ci keroog cëgët na garab damu law ñi doon wax ñëpp ay këri cëgët lañ yu law ci garab bu mag muy sëñ daara Cheikh Modou Xaali Mbay biñ fi ñëw cëgët yu law a gut lañ kenn mënu ca kenn ñoom bi ñu ñëw fii ñu doon wax ak kii wax cëgët bu law ci suuf la kenn mënu caa kerlu sëñ daara Cheikh Modou moo nangoo taxaw cëgët yi law ci ñoom ba tey ñuy wax ñu gis jëmmam ci ñuy toog bi lay mënoon naa cee bañ a wax waaye lii may wax technique la buñ ma dénk boo xam ne addina yëpp war nañ koo dégg gis ko nuyoo yeeg yëpp tënk naa ko rek teg ko ci loxool sëriñ bi muy sëriñ Habib Alaaji Omar Niass bu maam Khalifa Niass bi nga xam ne xalifun sirkul wilayati intaha ذهب الخليفة والخلافة عنده مشكورة في كل شيء قد جرى kooku mooy maamam Modou Mbaye mu baax mu nuyu ko ne ko xalifa yi fi jaar yëpp de yaa ñu ci gënal sa ko sa tolloog ndox tombeeg courant maam Baba nekk na fi ñuy rootaani maam Baba nekk na fi ñuy taal sondel ak taal mat tàngaloo ko ci kala mbécc dèjà mbooloo mii boo leen bëggoon a mbécc da ngay jël kenn rek dóor ko mbécc ñëpp dañ defaru xam ne ñeen yi béjee ñun waaye maa ngi fi soog a ñëwee ñaan kër asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ak fu ñu mën a baxee ko ñu ngi nuyu kenn ku ne turam ak jëmmam di sant yàlla bu baax doole ca lañ ko santoon waaye di wax nee nañ ci kàddu gu waa Taïba Mbayeen xam naa ñaari kàddu yi sax mënoon nañ ko ñàkk def Pape Mbaye mii mënoon naa wax ci famille bi wax ci Taïba parce que Taïba mooy famille bi mooy Taïba daanaka jëntoon ñaari kàddu xanaa di feeñal suñu mbégte ak suñu kontaante bu baax ci li nga xam ne wax dëgg yàlla suñuy mbokki taalibe suñuy nawle ñoo ko def ndax lépp lu leen war ci bés bii def ngeen ko ba def loo xam ne ëpp na dëgg yàlla suñu xol sedd na tey bu ñu amoon lu ñuy mën a wax mooy jërë ngeen jëfale leen war a wax rek yem ba ngeen xam ne suñu xol sedd na suñ ci jéemee nekk di tayee ko lim sax dana am daneen lu muy niru ndax wax dëgg yàlla daaraay Taïba Mbayeen la ñuy wax comme li ma waxoon démb bañ demee ci jumaa ja dama ne ñun daaraay Taïba Mbayeen la ñuy wax kon képp ku dëkk Taïba Mbayeen rek li nekk ci daara ji yow la waa ndax ñun ñoo am suñuy doom wacci leen ci daara ji suñu xëyee ut luñu am yóbbu ci suñ kër yi imaam mii ak i rakkam di leen jàngal di leen faj di leen yer te laaj ñu benn dërëm loolu nag ñu ko royoon ci seen pap muy Cheikh Mouhamadoul Xaali yal na yàlla yokk leeram mu doon kilifa boo xam ne dafay yiroon ñëpp doon newoon ko ci nag ci papaam muy maam Tamsir Mbaye nga xam ne sancoon na dëkk bi ngir yer taalibe yi yer doomi jullit yi jàngal leen defal leen lépp mu ñëw teg foofa tànkam imaam mi ñëw mi teg seen tànk fa seen bàyyi tegoon seen tànk kon ñun li ñu war mooy def li seen papa defoon kon képp ku ñu jàppale ci waar woowu ñu amee nañ leen ngërëm amee nañ la sant dëgg gis nañ li taalibe yi def ndax kat sëñ Dara Aliou Sakho moo waxoon ne nañuy dajee ndax ñu mën a dajale boo demee Touba la fa dajee dañoo dajee mën koo dajale soo demee Léona Niassène la fa dajee dañoo dajee mën koo dajale soo demee Tivaouane la fa dajee dañoo dajee mën koo dajale kon nañuy dajee di dajale def ci daara ji dégg yéen nag ñu ngi doon déggoon ngeen yéen koy jëfee ñu leen di gërëm ñu leen di sant ndax wax dëgg yàlla ñun amul lu leen mën a wax lu may rek jërë ngeen jëf ndax bu fekkee ne wax dégg nañ fii li nga xam ne moom lañ lim ne ñu ngi ko indi ci daara ji kon ñun lii ñun la waroon waaye nag ñu ngi xool ñëpp dalee ko nag suñu bopp dalee ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi xamal leen ne lépp lu ñuy def ci daara yi war na fii ci Taïba Mbayeen wax dëgg yàlla dégg nañ daara moo tax dañuy tabax ci àddina bi dégg nañ lu ne te mosuñ koo gis bi waaye nag su fekkee daara joo xam ne at mu jot dana am lu mat fukki kaang ak nangam yi ay góor ak yi jigéen ñu nekk fa di yar jàng di ak ñi jàng xam-xam di jàng sariya di jàng lépp mu am fii ci Taïba Mbayeen wax dëgg yàlla kon bu ñu def yeneen daara di ko bàyyi ñun dañuy wax ne dañ yaakaar ne xibaar bi fa mu war a yegg waaye bu yeggoon fa mu war a yegg lépp lu ñu def ci daara rek Taïba Mbayeen gi war nañ koo am donc nag taalib yi nga xam ne ñoom seetuñ loolu xam ne ñoom jaaroon nañ bi kóllëre gu mat sëkk tax ñu bàyyi lépp lu ñu xam andi ñu fekk ñun ci bis bii amul leen lu may gërëm leen sant leen
ñu am nag bala ñoo daane suñu kaddu goo xam ne kat sëñ Modou Sakho nee na moom dafa am tey benn xale bu ñu war a maye jox ko ci borom këram te lépp ci loxoom la ne moo ñu ko bàttalee woon Alaaji Baaw mii la waxoon na ko bu fekkee li ma bëgg a wax su ma la ko waxee jege moo tax doo ko wax jox ma Essa Ndiaye ma wax ko xam na ay tur yu lim ne moom lim bëgg mooy suñu xalifa bii di Cheikh Mouhamadou Bassir nga xam ne am na ku fi wax léegi ne yitte ji papaam amoon ci dox bokk gi ci def lépp moom mii am na lu ko ëpp waaye amul waruwaay mu demee sëñ Modou Sakho nee na ku gën a tuuti ci ñoom taalibe bi yëpp kenn ku ne am na waruwaay bëgg na nag sëñ Bassir mii di suñu xalifa bi ñu fexe mu am waruwaay kenn ku nekk lu mu xam na ko def ñu xam waruwaay moom jox na ma juróomi junni moo ko déparé ci waruwaay bi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Mouhamadou Bassir lu waaye ma nit bëgg ñu def ko pour Cheikh Mouhamadou Bassir mi am waruwaay doy dégg ne waaye dama ko wax jot la boo xam ne yóbbante xàq la te audio baa ngi nii daf noonu sax naa teg audio ba ne ko diiru teg audio bi dinaa ko ñëpp dégg Mouhamed Sakho moo waxoon ne bëgg na taalibe yi nañ fexe ba Mouhamed Bassir mii am waruwaay waaw jottali naa ko nag pour kenn ku nekk bàyyi ci xel bu loolu passé nag ñu ngi leen di gërëm ñu leen sant ñu leen di ñaanal yàlla di wax ne suñu xol seet na bu baax a baax wax dëgg yàlla Baye Bass wala fi yàlla dafa am lu mu wax su fekkee ne ñun dañ mës a ànd ak maam Cheikh Modou di tukki yow ba kër ma jëbal mu jënd ñetti sërite man ak kam handatoon ak man ak moom muy ñetti sërite mu ne ko maam Cheikh lii nag mu ne ma ko bàyyi ñëpp topp la da koo dal lay lu ko si may mudus fu mu ne kat taalibe yi dafay li leen war sopp yi dafay leen war xëy yi dafay leen war liñ yaakaar ci yéen nag mooy lañ yaakaaroon ci seen papa nelaw jeex da ngeen tuur seen bourse yi di faral ci der yi di ñaan ni ñoom ay milliards Malick Fall am na lu mu junj de nee na milliardaires yi bëgg na kër Cheikh Mamadou Xaali am milliardaire ndax lépp lu ngeen soxla ñu mën koo def kenn ku nekk bu sañoon tey lu ko war ci bis bi moo ko def moom kenn dara lu ko def lu may alal na ngeen fexe ba ñaanal yàlla nit ñi ñu am ay waruwaay ñaanal yàlla ñu am alal mën a def ci daara ji comme ñooy def ci daara ji leen ñaanal yàlla ñu leen di gërëm leen sant bu baax a baax Baye Mamour waxal ñu taalibe bi suñu xol seet na Oustaz Omar Bale waxal ñu taalibe bi yàgg Lamine Sakho mi xale seen kàddu jot na fu ne ne waa tey bi seen xol seet na ba fukk sedd mën a yem ndax wax dëgg yàlla li ngeen def ni ñun la waroon ngeen wëltu ko def ko ànd bay seen temps ànd ak ñun ci lépp gis nañ ko de waaye yàlla itam gis na ko yàlla na yàlla fayante ak yéen suñu xol seet na bu baax a baax comme duñ dugal bu baax waaye di wax ne suñu xol moo fees trop moo tax mënuy wax kàddu gi mu gën a jëm ca kanam waaye suñu xol seet na baax Ibrahima Diaw ñun ñoo xam yéen a porte parole xamal leen ne tey balaa koo lamb rek xolam sedd na ñu ngi leen ñaanal yàlla bu fekkee ku soppal sedd boo ñaanee mu nangu jàpp na bala nga di si kenn comme dañuy yëg ne defal na yàlla yàlla fayante ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah إلا بالله العلي العظيم الصالح اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء وأنت العزيز الحكيم السميع البصير بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكيف يفضل صفي الإسلام صفي دار mbokki daara ñu mungkin itu muncul ikut bisa dia lupa dengan jadi mereka akan kita beramasmi kita resmi mbayang la wax xam naa sax suñu daal sax mu abdul xaali doo jafe nga loo xaali bi ci fan xamoon ñu fi daal raw fan moo doon daal dëgg la fan mbayang la ci bëret waaye fan dundal bi moo fan daal isa xawoon naa nuy baale kàddu gi yëpp waaye ba tey ci turu famille bi ci ndigalu suñu xalifa Mouhamed Mbaye moo bàyyi daaw wala Mouhamed Mbaye Aboubacar ci turu wax tamit Mouhamed Sakhir Mbaye ak turu famille bi ak lépp lu yokk ci parce que Mouhamed Mbaye ak naka la jokkee ka fay xalifa ci seen tur ñoom ñëpp ak waa dëkk bi ndax famille bi mooy ñi bokk ci wàllu deret ak ñi bokk ci wàllu daara ndax doom moom ñaar la doomu jasat ak doomu ruux te loolu moo composé wu dëkk bi ku bokk ci tafsir Mouhamed Mbaye ci deret bokk nga ci moom ci wàllu ruux muy jàng ak yar te fi mu toll ñëpp li ñu mooy di sant yàlla di sant bu baax
dëgg la wax ji rafet na baax na waaye nag jëf ji moo xaw gën a ëpp solo ndax bu doon wax rek xëy na du ñëw waaye ñu dajee waxtaan joxe lu jëm ci daara ji jëf moo fi ëpp solo wax bon yàlla nattu nañu wax waaye yéen ñi jëf lépp yàlla rafet leen te it incha allah danañ fay te nañ ko ci ak yaa bopp waaye dafa wax ne qul i'malu teg ci juróomi fonk fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil xaybi wa shahada waaye xew ci fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun yéen yàlla gis ko te gërëm ko ah bala ñu wax ci kàddu fay bi am nañu fi waxtaan ci histoire Cheikh Mouhamadou Khalil muy lu rafet lu jaarewoon dégg naa yëpp rafetlu naa ko waaye lu mu gàtt gàtt bu fekkee temps bi may nañ ko wala may ngeen ni ko daal di arrière tuuti ndax it waatul baalu ak loolu tey ba mel ak daara Cheikh Mouhamadou Khalil dafa ko yóbbu kenn yóbbu ko fi waaye nag daf ko caa fekk itam ndax tey ba daara jëmee moom tey ba juróom daara jëmee jox tey ba misaal mooy ki ko sant bi mu ko sant ay dongo daal la xam ne ñu fi booba tey ngeen xamee ko te daara xam nga booba doon daara jëmee jiitu tey ndax ki ko sant muy professeur Mouhamed Mbaye ñun suñu maam ñun ñëpp waa Jolof la du ndey du baay du benn xeet boo xam ne nekk ko di fasaaru mu ci alquran la man ko mokkal ko jubut mbaax jógee Jolof ba dëkk Saalum dikk sa waaye mbayeen daara la gën a adduna mbayeen daara tey mooy daara Jolof ndax famille mbayeen ñun ñoo ko mënoon man ñun ñëpp ñu nga bokk mbayeen ci si fa lañ jógee ñëw loo xam ne bi ñuy Saalum dafa dëkk yu bari waaye fi mu mujj jàngee mooy fa ñuy wax Njóobeen Tayba ci wetu Maabo wala wetu Kaffrine fa la ko nijaay Muxtaar Faal fekk ne ko yow doo dellu Jolof da ngay toog Saalum indi ko Misri dina ma samp fa daal loo xam ne bu mu nekkee Misri dina boo mag ñi boo mënoon alquran da ngay def ñu ko waabale mooy da ngay wane ni mokkal alquran woon dépp ngay wëri di tere alquran da ngay Bakar booba mag ñi boo mënoon alquran bu guddi jotee da ngay waabale mooy da ngay dalee fii di tere alquran dalee ci Bakar di dem di ñëw ba yeggul ne jël si woon naas wax na ne ba mu koy def Misri dina maam Omar Sakho wooy juru Baalu Sakho moo ko ndey joru wala moo ko càmmoñ mu tare alxuraan ci Misri dina samp kër Misri dina waaye najaam sambal ko fa kër mu jigi mu bëgg gën a yaatu ci ndigalu maam Alxaaji Abdoulaye Ñas bi doon seen wasiila yebal ko fii ci Taïba Mbaye pour mu dikk fi